باعوا فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجات. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. mbokki jullit yi fi teew yépp mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di jiital ci ziyaar boobu Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan sunu borom subhanahu wa taala yokk ak wéram guddal aw fanam ba mottali ay yéeneem ci liggéeyal lislaam di ñaanal Serigne Cheikh Aliou Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa barab bii di Husnul Maab te di ko taxawu ci taxawaay yu mel nii moom it suñu borom gën a wéral yaramam guddal fanam may ko mu mottali ay yéeneem bu baax ci liggéeyal lislaam rawatina ci toolub Seyxuna Ahmadul Xadim di ndokkeel mbokki jullit yépp ci bis bii di bis boo xam ne sunu boroom subhanahu wa taala moo ñu koy terale ci ginnaaw bu mu ñu sante ab liggéey ci diir bu toll ci weer di fanweer ci ay fan yoo xam ne dañu doon xëy di ñàkk lekk di ñàkk naan ba jant sox ngir ndigalam. alhamdulillahi rabbil alamin ci ndimbalam dund nañu koor googu ba toll ci bis bii di yawmul iid ñuy fàttali rek ne bi ñu tàbbee weer wi ci yërmande sunu boroom boo seetloo jullit ñi seeni cër ak seenum xel ak seenum xol day sawar lool ci jëm ci yàlla ak ci jëm ci jépp jëf ju baax. nit ñi danañu delluwaat ci seeni kurus di tudd yàlla lu bari delluwaat ci seeni téere di jàng alquran lu bari ak xasaayid yi téyewaat waxtu julli juróom yi di ko defee ci jàkk yi bay des sax ay nawaafilam suñuy xol itam gën a yënguwaat bu baax ci dimbalee xol yi gën a nangu bu baax nit ñi ñu bari di nangoo dimbali ñi leen tane nga xam ne kenn ku nekk bu seetloo dana gis ne weer wi yóbbu na ko ci melokaan bu am solo ci digganteem ak boroomam ci digganteem ak moroomam. loolu nag weer wi dafa ñëwoon ngir di ñu gunge ak di ñu tàggat ci anam gu mel noonu ngir bu demee ñu continuer ak melokaan yooyu ba bu dellusee fekk ñu fu gën a sori. kon doxin woowu ak dundin woowu du loo xam ne rek dañuy daal di génn ci weer wi daal di koy lem daal di teg loolu yow yaa ko moom sa sulóog la saw dundin la saw melokaan la war a doon. loolu mooy li sa borom bëgg ci yow nga taxawee sa diggante ak moom waaye itam taxawee sa diggante ak sa moroom. kon banqaas yooyu ñu Ramadaan indiloon nañ ci téyewaat bu baax a baax ba mu bàyyi ñu ak moom te fekkaat ñu insha allahu déwén ak moom. boo seetloo koor dafa lay téyeloowaat ci banqaasi lislaam yëpp arkaanul islaam yëpp koor dana koy téyeloowaat. danga seetlu ne gën ngaa fonkaat tudd yàlla te mooy baat yi njëkk yi lay dugal ci lislaam muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi. danga seetlu it ne téyewaat nga julli juróom bay farlu sax ci ay nawaafilam. danga gisit ne sa xol gën naa nangu ci dimbalee ba lépp loo am danga sawar ci bokk ko sa mbokk jullit yi nga xam ne yaa ngi dund ak ñoom. booy xool li ëpp ci ponk lislaam koor daf la koy indilaat téye loolu ko nga téye ko bu dëgër
loolu nag dangaa war a wuy ak moom waaye waru koo xalab baa nga tegaat ko ci suuf bul wari rek daal di bëgg a génn ci saw doxin wala saw melokaan noonu nga doon doxe ci fonk julli ak i waxtoom ak i barabam fonk jàng alquran ak xasida gàttal sa làmmiñ ci lépp lu amul njariñ loolu mooy sa dund loolu mooy melokaan wi sa borom bëgg ci yow taxoon mu yónni ay yonente ngir ñu teg la ci yoon woowu jéemal nga jafandu bu baax ci sa melokaan wii ba koor dalay bàyyi ak moom nga wëy dafa dikkoon rek ngir tàggat la ci ngir bu la wanee ginnaaw nga am doole yi mën a wëy góorgóorlu ci jikko yu rafet yooyu ci sàmm sa làmmiñ woowu ci farlu ci lu baax ci maanu googu ak rafetal googu rikk rek téye ko mooy liy defar sa diggante ak sa borom mooy liy defar sa diggante ak sa moroom sa defaru tey ak ëllëg ñu ngi ci biir loolu ginnaaw loolu itam ñu waxtaan ak yéen ci ñeenti tomb rek li ci njëkk mooy imaan te mooy gëm sunu boroom subhanahu wa taala la ci topp mooy tawxid te mooy wéetal ko ñetteel bi mooy islaam mooy wommatul yàlla ci jëfe ay ndigalam ñeenteel bi mooy ihsaan mooy sellal ko ba lépp loo cay def jëmmi sunu boroom rek subhanahu wa taala doon ki tax nga di ko def bi ci njëkk muy imaan day loo xam ne mënut ñàkk ànd ak li nga xam ne moom mooy tawxid su tawxid dikkul rek imaan du mat te du la amal njariñ boo gëmee ne suñ boroom ko am la faaw nga gëm ne moom rek moo nekk yàlla waaye du keneen ku dul moom du leneen lu dul moom faaw nga gëm ne moom rek mooy def ak dindi ci lépp wéetal ko ci lépp xam ne lépp lu dul suñ boroom moomee nag suñ boroom la subhanahu wa taala coobareet di ca dox kon imaan faw rek mu ànd ak li nga xam ne moom mooy tawxid mooy gëm yàlla waaye nga wéetal ko li fekk nga xam ne wéetaloo sa boroom tàqalikoo gu ak ñi nga xam ne ay keefiri lañ teggul sax ci gëm yàlla ndax suñ boroom moo leen boole ci ay barab ci alquran sunu boroom subhanahu wa taala dafa wax ne inna allazina kafaru min ahlil kitab da caa teg wal musrikina daana ñoom ñëpp fii naari jahannama tayit xaalidina fiha la ko waral mooy hum ulaika hum charul baria nee na ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla ci lenn ci ahlul kitab te ahlul kitab la wax de te baatu kéefar la jëfandikoo te ahlul kitaab mooy ñi nga xam ne amoon nañu ay yonent yu leen dikkaloon ba indaale ay téere muy yahoodi wala nasaraan yi waaye téewul mu ne inna allazina kafaru min ahlil kitaab ña nga xam ne seen ngëm matut ba suñ borom tudde leen ay yéefar nee na sawara woon jëm dañ ciy ànd ak ñi nga xam ne dañuy bokkaale yàlla mooy wal musrikiina daan ne fi naari jahannama xaalidina fiha musrik nag mooy képp kuy bokkaale yàlla ak lenn lu dul moom yaa ngi ci daaira musrikiin yi kon li fekk amoo tawxiid ci wéetal yàlla rëccëgoo muccëgoo ba tey yaa ngi ci géttug ñi nga xam ne ñu wedd yàlla lañ leen considéré faaw rek nga doon jaam bu wéetal sa borom te loolu mooy nga xam ne yàlla rek mooy def ak a dindi ci lépp yaddullaahi moom rek moo nekk ci ndab li këll bi mooñ gi benn loxo rek moo koy mooñ te mooy yaddullaahi sul qudrati wal iraada loxol suñ boroom rek mooy dank mooñ gi ak di ko tas ak di ko tël ak di ko jëndër bi muy dox ci jalaal ak ci jamaal maanaam këll boobu mooy àdduna mooñ ngoogu mooy mbindeef yi coobare suñ boroom rek mooy dox ci ñoom mooy wëlbati seeni mbir ci nu mu ko soobee lépp lu am moom mennum yàlla rek moo ko def sunu boroom subhanahu wa taala jamono bi muy roccee ay liir ci seen biiri waajur ñu di leen tëral ci lali hôpital yi ak a yóbbu ci kër yi di ngénte booba
ma ngay rocce ay jëmm ci lali hôpital yi ñu yóbbu ci margo ya ak di yóbbu ci armée di suul benn loxo rek mooy def loolu te mooy yaddullaahi lépp lu am rek moom suñu borom subhanahu wa taala moo ko def mooy al muhyi mooy dundal waaye mooy al mumiit mooy rey te kenn defu ko kudul moom mooy fekk ko amul dara ci coobareem rek mu jox ko lu bari ba mu jaaxal ko te jamono bi ko suñ borom di yëkkati di ko jox booba fekk nga ko amoon lu dul jeex suñ borom rocc ko delloo ko ci ñëw doole ak ñàkk ba amatul dara ba tey benn loxo boobu rek mooy def loolu mooy joxe waaye mooy xañe ki am kenn joxu ko dul suñu borom subhanahu wa taala du kenn waaye ki ñàkk itam kenn xañu ko kudul suñu borom subhanahu wa taala moom moo baaxoo joxe ak xañe yàlla moom mooy al mu'ti ku am moom moo la jox yabsutu rizqa liman yasha waaye itam al maani' mooy ki nga xam ne yëpp mooy xañe ku ñàkk moom moo la xañ mooy fekk ku kenn xamul mu yëkkati ko ca kaw ba ñëpp di ko gis ci xizza waaye jamono booba ma ngay rocci nit ca kaw di ko tëral ci suuf di ko naj di ko bës ba kenn dootu ko dégg baa nga di ko xam benn loxo rek mooy def loolu mu yaddullaahi zul qudrati wal iraada yàlla mooy arrafi' mooy yëkkati képp ku ko soob waaye mooy alxaafid mooy wàccee ku ko soob ba kenn dootu ko xam kenn dootu ko dégg dana siiw lool yëkkati ko lool waaye dana dem ba nga jàppale sax daa génn àdduna ngir ñàkkati koo dégg fenn soo ko déggee rek dañ koo tàggee nga door a xam ne mi ngi doon dund waaye fàdd woon na bu yàgg ci làmmiñ ñi nit ñi ak bëti nit ñi kenn waxatul jëm ci moom kenn tuddatul ay mbiram yàlla rek nag mooy yëkkatee waaye mooy wàccee sunu boroom subhanahu wa taala mooy fekk ku am kàttan am doole ay ciram nangu lool mu mën lu bari waaye diir bu gàtt rek mu naj ko damm ay cëram ay yeelam damm ndiggam rëq jóg sax bu koy def dañ koy jàppale yàlla rek mooy joxe kàttan te itam moo koy xañe loxo boobu di ko xool di ko gis ci mbir yi baax na lool yaddullaahi boobu bu mu la réer ñu ngi ci kawnu bi suñ borom di wëlbati mbir yi di ko jëllër bi di ko doxale ni ko soobe mooy ki nga xam ne mooy yëkkati kon mooy suufeel mooy dundal waaye mooy rey mooy joxe mooy xañe lépp loo gis muy soppi ko ci jaam ñi kenn soppi ko ku dul jëmmi suñ borom ji subhanahu wa taala jéemal nga am tawxiid ndax daf lay noppal doo yaakaar kenn ku dul yàlla doo ragal kenn ku dul yàlla waaye doo tuumaal kenn jàpp ne moo la def dara ndax say mbir ci yaddullaahi la nekk te la ko ci soob rek mooy mën a am tawxiid boobu dafa munta ñàkk mu ànd ak imaan door a am njariñ teyit mooy tax nga mucc ñaare tomb yi ci des mooy islaam ak ihsaan ndax islaam moom it munta dem bàyyi ihsaan su ihsaan ñëwul rek islaam matut su islaam matul rek su ihsaan ñëwul rek islaam du mat islaam nag mooy jëfe santaane yàlla yi di jëfe ay ndigalam ak watt di ko ay tereem loolu moom mooy ihsaan mooy islaam waaye rek ihsaan mooy booy jëfe ndigal yi jëm yàlla rek tax te nga defe ko it nam ko diglee sooy bàyyi tere yi jëm yàlla rek tax te nga bàyyi ko ba nañ la ko bàyyi loo loolu nag dafa laaj jëf ji nga tanqiya ko taslixa ko tasfiya ko ihsaan door a mat boo ci doon jël misaal lu mel ni julli sunu boroom subhanahu wa taala moo ko santaane soo jógee di ko def ngir islaam ji mat ihsaan ji mat la cay islaam mooy jëfe ga waaye mu ànd ak tanqiya jëf ji mooy génne ci lépp lu ci bokkul waaye nga taslixa jëf ji itam mooy yéwénal ko defe ko ni nga xam ne noonu lañ ko diglee
la koy tasfiya nag mooy jëmm yàlla rek tam tax nga def ko moo xam jëf ji jëfi jaamu yàlla la wala jëf ji la joo xam ne jooy jëflanteeg sa moroom jaam la te yàlla sant la ko sooy xool julli sun borom subhanahu wa taala andi na ko ci ñetti version yu bokkut di ci leeral loolu allazina hum ala salatihim daimun allazina hum ala salatihim xaashiun wallazina hum ala salatihim yuxaafizuun mooy nga sàmmante julli gi ba génn ci lu ci bokkul te defe ko niñ ko diglee xaashiun nag mooy nga am ci xasya mooy la cee indi tasfiya mooy nga sellal ko jëmmi yàlla rek tax nga xam ne yaa ngi ci kanam nga teewalu ci màgg sunu borom ba ngay sëlmal daa imoon nag mooy nga sax ci dàkk loolu mooy tax jëf ji mat li sunu borom santaane ngir mu mat boo koy def faw mu ànd ak sellal mooy ihsaan séddali ko ci ñaari xaaj yooyu génne ci jëf ji lépp lu ci bokkul defe ko niñ ko santaanee te jëmmi yàlla rek tax yëpp jëf ju melugul noonu jëf jooju du yéeg asamaan sunu borom da ko nangul ab jaamam loolu day baax ki bëgg yàlla di ko nangul ay jëfam muy xool jëf yi te di ko settantal te loolu mooy nga am ci yéene ju sell wa xariru min qabli fi'li niya wal taarifu warshadahu wa gayya loolu la Cheikh Ahmadul Xadim wax nee na lépp looy bëgg a def na nga ca sellal sa yéene ba jëmm yàlla rek a tax nga door koo song te da fekk jëkk nga xam jëf ja ba noppi ba xam ne la suñu borom digle la nga def ko ñi nga xam ne ñoo am islaam boobu te am ihsaan di jëf te di ko sellal te fekk ñu am iman ak tawhid ñooñu la suñu borom ne innal lazina amanu wa amilu saalihaat suñu borom nag saa bu ne wa amilu saalihaat rek ñooñu am nañ iman ak tawhid innal lazina amanu ñi gëm yàlla am nga ñu am iman ak tawhid moo tax mu jàll ci wa amilu saalihaat ndax nit ki boo amul tawhid du mën a jëf-jëf ju baax jëfam du yéwén kon bu ne wa amilu saalihaat rek fekk na ñooña seen ngëm googee tawhid da koo laytaay ñu boole ca nag jëfi santaane yi suñ borom te sellal ko ñooñu la suñ borom di wax ne ñooñu moom seenu dël mooy aljanna waxet ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy xayrul bariya ba tax na jazaauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al anhaaru te xaalidina fiha abadan te it yàlla gërëm na leen te gërëm nañ seen borom loolu nag ña ko am mooy ña am xasya boobu dalika liman xasya rabba mooy ña am ak ragal yàlla loolu ñu di ko jéem di xool ci suñu biir te di ko ci dëkkal am na solo lool ndax yàlla naxul kenn te du nax kenn wolof day wax ay baat yoo xam ne boo koy xool léeg-léeg dëgg lay doon bu wér ndax alquran lay doon danañ wax jëf jël waaye loolu ak ay dëgg kàddu suñu borom la te mooy man amila saalihan fa li nafsihi suñu borom ne ne képp ku jëf-jëf ju baax loola moom rekk la ñeel te du jàdd fenn du mooy fenn waaye li wolof ne ku rendi lu waay rendi ci sa loxo lay nàcc ak dëgg la te mooy man wa man asaa fa alayha képp ku jëf aw ñaawteef suñu borom nee na du ko moy kon ñuy xool bu baax suñuy jëf ak suñuy jëflante di ko seedeloo suñu borom te di ci góorgóorlu loolu mooy yéwénal suñu dund àdduna jeex na ba pare yaa ngi gis bu baax nit ñi ni ñuy delloo ci seen borom jamono di gën di lëndëm di gën di tar foofu loo def lu dul góorgóorlu ngir raxas ak dund ak góorgóorlu li ci sa kanam raxas li ci sa ginnaaw te góorgóorlu li ci sa kanam loo def lu dul loolu rek wàcc nga sa loxo dañu góorgóorlu bu baax ci ndigali suñu borom yi di ci góorgóorlu lu ñu man la mu ñu tere ñuy koy wattandiku lu ñu man doomu aadama nag jamono bu nekk jëfe ndigal moo koy gën a yomb ci bàyyi tere loolu nag matadik doomu aadama la waaye sunu borom ubbil nañu buntu bi yërmandeem boo xam ne mooy jéggulu woo nañu ci ñu jéggulu ko te nee na suñ ko jégguloo mu jéggal ñu kon bu ñu tàyyi ci jéggulu sunu borom subhanahu wa taala ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar di ñaan sunu borom subhanahu wa taala nangul ñu jëf yi ñu def ci koor gi yëpp mboolem ñi nga xam ne daaw fekke woon nañ ko te sunu borom jël leen ci diggante bi ñu ngi ñaan sunu borom mu dolli seen yërmande te fay leen aw yiw wii ñu séddoo ko ak ñoom ba bañ leen di fekk
tu tànk yi nga xam ne it ñoo doon taxawu naafile gi ci jumaa ji ñi ngi leen di sant bu baax ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey taxawu liggéey bi di ko rafetlu bu baax di leen ci sant ak a gërëm ci ndigalul sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. باعوا فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجات